asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames fukki fan ak ñett ci sawaal muy weeru koor ji atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fatt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk sunna la ci ku ko man moo war ko ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yow yaay jéggalekat bi te yërëmekat bi allahumma axfir lii dunubi innaka antal ghafuru rahim allahumma axfir lii dunubi innaka antal ghafuru rahim xadisu bés bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari rakka fajar moo gën àddina ak li ci biiram xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rakaatal fajri xayrun min addunya wa ma fiha rawahu muslim waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h30 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili tisbaar 13h31 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn takkusaan 16h31 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn timis 19h25 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom gee 20h36 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h45 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom di so 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin